so tawi hemnode galle ko ɓeydare wonno ari saha ko tampere wonande joom galleji en ngam ronkunode naftorade ngaluji jaltoji hen sabu locataire mo anda hattan mum e asasuji ɗi nunɗani ko yiide ɗen caɗele addani tra imo service tis sosede ngam heɓɓitade ngaluji mon. Tra imo service comme no mbiɗani no mi waddum créé par ce que minen ko caggal leydi mi goni ko toon min gurat hami dañi difficulté ji hewde won agence gonduɗe ɗo en Sénégal ɗo ko ɗum sababi mi waɗi créé entreprise am wiyeteɗo Tra imo service tis quoi eyyi amin geeɓi caɗele hewɓe ha hewɗo quoi ɗo agence uji ko ɗum takki mi waɗi créé agence am quoi pour vraiment ardo en gollade hande manam minen agence amen o différence o ko woni ko parce que hamin jogui manière de travail mo ganduɗa mi anda so taw ko gotum de mais mbo randi hewani quand même donc agence amen o ko déjà pourcentage amen o ko 8%. Et marché national agence uji de koɓe kamɓe koɓe 10%, minen min gari min mbaɗi agence amen 8%. Je suis un agent immobilier de Tra Immobilier. Tra Immo service xaxa bon giyatana way quoi. Bon peut-être que angana hay quoi amagabo agence bega ken dabar angana hay nanti bani hinanna keba xawana jongana kenni mani angana Tra Immo service hay au pourcentage ni 8% ora kenya proposé au client nga quoi ani kanu ko be wuto gi gérer. So dum yewti kadi ko minen agence min mbaɗa mandat de gérance minen e joom galle taw 2 mois période d'essai min mbaɗat 2 mois mi battama encaissé mi mbaɗat contrat o ko au bout de 3e mois c'est à dire 2 mois ko période d'essai so min gollodirema 2 mois so taw vraiment golle yonima après min mbaɗa signature contrat o so taw gollamen kadi o yonanima on saha kadi ko période d'essai tan wonno et puis an jeeyi galle ma mbiya golle mon welani kam et puis on saha ala contrat waɗat kase quoi. maa ngi tudd Issa Sidibé di liggéey ci benn agence bu tudd Tra Immo service actuellement place bi fu mu nekk mu ngi Parcelles Assainies unité 8 côté Casba soo ñëw ba Casba soo laajtee terrain Moussa Ndiaye rek ay gis agence bi foofu no Tra Immo service ngalla kebe ko nakada ngani ani à propos Tra Immo service gollenga ayagani ho gananda ngani kanu kibare nyen oga yigo ma hogi gérer ne yani ho gananda ngani ho o client nga ko angana 100% ki presque 99% kejo assurant diamant palle nyen donc hoga ho kanu ku gérer ndenga donc oku ogana serebe kamudu sasa on a mandat de gérance nya dabar nandangani on a mandat de gérance ke dabar nandangani donc ayani xom kaake quoi aga rono serebe toxonga donc kenyen plus précisément mandat de gérance ke ene wadi asasuji so jom galle hebi caɗele tan ɓe duñat ɗum hay feere wotere ɓe gaddata hen ngam wallude jom galle o woto wasde mahanteri mum. Tra Immo service tis addi hen feere mum. E agence amen ko minen gon agence mi cikkin ko première agence omo waɗa prêt e mandataire uji mabɓe eyyi somi wi prêt noon ko somi joguiɗe contrat mandat de gérance e joom galle somi gollidiri e makko vraiment minen foof hamin gadi o saaha et surtout o saaha covid o quoi wonɓe Europe ji foof kamɓe aɓe dañi caɗele no fewi surtout gollotoɓe restaurant en restaurant ji goddi na waɗi borom e joom galleji fof ɓe gawi hewɓe ko ɓe dañi caɗele ɓe puddi galle mabɓe premier étage deuxième étage ɓe gari ha toon ɓe ngala moyen pour yettinde galle mabɓe e on condition kadi Tra Immo service na waɗi intervention e mandature uji mabɓe o wiyaɓe yoɓe mbad devis so ɓe mbaɗi devis noon après ɓe gaddan min devis o min mbaɗa étudier devis o so min mbaɗi étudier devis o vraiment so taw manam devis o na hawre amen après inchallah min tottaɓe prêt o kadi no waɗat ala pourcentage ala hay batte comme ko minin gérat galleji mabɓe chaque mois komin guittade hen commission men e kadi prêt o haɓe jooɓa seeɗa ha prêt o gasa quoi e cikkumi on vraiment on façon de travailler ko c'est unique quoi à son genre
min wona banque noon ko agence tan mais gariri pour wonde kadi Sénégal ɗo en hamin mbawi gollirde ɗo en tout est possible quoi kendangi halle aroy ñana haqqadnu anna walla bon serenari client ñani anari ani problème kono danga nan tikendi koy inkede bon nkanga aro tagande ñay maga non ke bay finition ñen mais nan xawana quoi continuer ne quoi mais fonti ma quoi pour na continuer kendi mako na Traoré imo service autant pour moi a khara wayrine adi moyen avec les petits moyens qu'ils ont donc n'empêche que donc c'est une entreprise quoi qui va grandir à travers le temps mais adi moyen nganari ampa junga sombe ana wuto ana kinanga mais avec des conditions aussi parce que serenté khalsingu to aga wuta garo nan kitenga kundu sans pour autant aga tunan tikendi ko manichigi dans quelles conditions donc travail mon service agaga ana era quoi pour aga soro laga na agi baka khotanga quoi aga nanya en termes de construction ñeni en fait donc voilà c'est ça aussi Traimo service ina liggondira e mo kala to mbawɗa wonde taw hay caɗele goote ngala hen no keɓirta ngaluma kala lewru fof koko windete noir sur blanc ha ɓura labde no ngalu o yaltirta e no naati 90% yëpp presque ci diaspora lañu nekk quoi am na ñi nekk Dakar mais am na ñi nekk Fouta tamit mais li ñuy liggéey 90% yëpp ci diaspora bi lañu nekk quoi après chaque weer à partir le 15 au plus tard le 20 dañu war a def benn situation ñu wax situation yi def benn fiche après yu bëri sax dañuy jox seen compte bancaire la ñu lay jox suñu jël compte bancaire su ma defee citation ba pare am na bénéfice laa yor ma bind date bi nga bind ak fiche bi ma bind locataire bu nekk ci kër yi ma bind turam ba pare ma wax locataire bu fayal tamit dina bind ci feuille bi am na bu nekk locataire su fayal da ngay xam directement locataire bi fay na su fayal tamit da ngay xam locataire bi fay dañu lay bind renseignement bi yëpp nga xam yëpp après nga jox ma sa compte Gmail ma jël Gmail bi ma dugal fichier bi ma envoyé la ko ak fichier banque bi mu envoyé xaalis bi yo kendangi ale kuna bon golleke a wataleti mohobe bo xamne ne ko oda su éparpilla anani hogay to ateleti banani quoi anani ho ta compliqué ne supposons ogana anka mutu ko ogana gérer ça mandat de gérance qui quoi durer keni 6 ans durée qui ni 6 ans ou bien bon ça peut être plus voilà mais yi tamit ñoy fini ci place entreprise bi di récupérer xaalis bi tamit diko yóbbu seen kër wala lu ñu bëgg def mais yu bari banque lañu lay jox banque pour ñu verser xaalis yi foofu noonu quoi à propos ani question que bangara poser ça comme ka sugay fiche ñano mara en fait fiche ñano mara fiche qui khasun kalle su fiche ke baka fiche gana bugu kuna angana fiche ke me ha angana nyaaren charay donc client nu suga kenka no gonde aga kato nyana ka client ka su quoi ke fiche client nu ku suka nyana ça fiche ke me afakin comme na ko xay ko xay me na war fiche ke me akin yere ça ngana fiche ke hay ça client suga quoi ato nyen nay versement ke quoi en espèce nyen date ke sa ante nyanay en même temps quoi solde ki me way gilaga ni crédit ni xomi gana tikendi kebe xeli crédit aya ni tambo nga quoi gilaga na kama nga tambo ngay ça xana walla ko oga sana yere quoi manam quoi reste donc ken reste kenyana tuy ni ka gome ke nan tikendi koy kati xamatu ka ke moi donc en ce moment là totalité kenyana mais ken dangi alle quoi o ku garo hosu kita quoi ngana hay quoi o ku ka gome ke me fe nyano ma quoi ay mairie su nyano ma compte donc o gara khasu kita on ta garder no do ma agence ke quoi on a comment khatsi wuto on a daga verser kata compte nga ken khasun kalle soani chaque fin du mois on a khatsi nguta on a kawme o goro commission bagay ken dimma après on a khatsi kuté nguto on a versé en compte nga donc voilà kenya ne golle ke en fait ina heewi asasuji so ngartam ina woodi ko kañum en tan kerori kono Traimo service tis mo kala ina yito hen hoore mum min gardi première chose ko na waɗi nafoore par ce que nafoore ko wonde ko yimɓe wonɓe Sénégal ɗo en mi jeftiɓe haaɓe liggondira men par ce que kadi c'est pour dire aussi c'est à dire agence o ari ardade gartam o ko won yimɓeɓe mi jefti yimɓe haaɓe gollira men won yimɓe machallah
haɓe jiya koye maɓɓe gila min gari ha joni vraiment machallah malgré covid wari na waɗi entreprise hewɓe ɓe guddiri mais minen machallah mi guddani mi goppani hay gollo goto et puis voilà cikkumi on gartamna hen surtout chômage o walla on gueɗe quoi vraiment jefti yimɓe dal haɓe golla e agence o quoi Tra Imo Service tis kala ko ina gollodira e mon wonata e niɓɓere kono laawol ngol wirini ko noon tan mbaɗirton jam laya no denerol arandi minen contrat de location walla mandat de gérance sah mi wiyat so neddo ari hay joni avant interview o mandataire goto ari joom galle goto min kaldire makko min kollimo mandat de gérance no min gollidirat eyyi no min gollirat min kalnimo ko no wiyete kadi 2 mois de gérance 3e mois min mbaɗa contrat o et puis kadi min kalnimo inchallah holko ko woni fof e affaire locataire walla ko galle ko minen mbaɗa ɗum engagé par ce que hamin jogui huissier ji amen mo gollidiran hamin jogui avocat amen mo ganduɗa ko minen gollidirat so caɗele ari joom galle o kanko junggo makko ala hen ko minen agence o woni mandataire ko minen jaaɗen makko tribunal ko minen jaaɗen makko hunde fof ha inchallahu rabbi sa moƴƴu quoi par ce que vraiment minen koyamen min jahata tribunal comme ko hamin gollidirat huissier ji avocat ji ko kamɓe mbaɗat démarche uji fof ha inchallah komin jiiɗi fof ko noon voilà ko noon woyat quoi kala locataire mo ina naata a hollete ha yonma kadi a wonata belsindaɗo tawa ko yomnitade tan heddi hakkude mon léegi locataire su duggee balaa ngay dugg dañu la ñëw nga wax leen kër gi bi nga visité ko ba pare soo visité yëpp lépp su baaxee nga xam ne lépp baax na nga dugg dañu la wax carrément tamit soo duggee foofu noonu soo duggee am na yenn affaire su yàqee yaa ko war a defar mais am na yenn tamit su yàqee tamit borom kër gi moo ko war a defar léegi soo ñëwee am nañ suñu élément ñoo jóge ci entreprise ñi dem foofu noonu xool situation bi lu mu mel suñu xoolee ñun ñoo ko war a defar après ñun dañu woo borom kër gi suñu xoolee tamit yow ci locataire bi yaa ko war a defar ba ngeen duggoon kër gi dafa baaxoon li nga fekkee baax na lépp yaa ko war a defar mais su dee borom kër gi borom kër gi su dee moom la damay jël sama portable filmer ko envoyé borom kër gi mu gis ko su gisee ma ne lii ak lii moo yàq léegi moom day réagir après su réagir après man ma dem foofu defar liggéey bi su ma defee liggéey ba pare dinaa jël photo bi ak facture bi surtout facture bi fu ma jëlee bagage facture bi laay jël envoyé la ko nga gis lii la su d'accord ñu defar ko su d'accord tamit ma ne comme ñun dem nañu def suñu devis nga ne devis dafa seer ñu bàyyi la nga dem wuti keneen sa bopp soo gisee keneen ku la doyal mu defar la sa devis pour nga defar léegi mu defar la mais ñu l'essentiel balaa ñu lay defar même soo jox foofu ñu defar ko balaa ñu ko defar dañuy jël am devis ba pare ñu xam ne lii ak lii moo nekk foofu noonu ñu envoyé la ko soo d'accordé ñu defar ko soo d'accordul tamit nga wuti keneen mais yu bëri 90% yi yëpp mosuñu wax devis kenn parce que devis soo ko defee rek soo xam ne nit su dalee xel ngay xam dal na xel wala dalul xel quoi mais loolu mooy fu ñuy liggéey quoi mais pour l'instant locataire yëpp ma yor alhamdulillah so nodo tout min galle ko minen mbaɗat suivi o e suivi o kadi wona wonde locataire ari al wattotimo chaque mois tan o wara o yoɓa a jefta kalisma et puis gassi non minen min liggarake noon ko yimɓe haɓe jogo ko sur le terrain ɓe goni so ɓe jeehi wadde encaissé walla hono wayno ɓe mbaɗat min remonté des situations quoi locataire uji ɗi ɓen kalna ɓe holko bonniɗo en holko fenêtre bonniɗo walla après suggestion e mabɓe minen komi agence min kalna ɓe komin mbaɗat ko wadde remonté information ji ɗi par ce que agence kadi wonata place joom galle en ce moment nak somin mbaɗi remonté joom galle o locataire oɗo omo yoɓa wono makko mais comme toɓo ari vraiment cuuɗi makko no yalta cikkumi neddo fof quoi neddo mo joɓaɗo locataire loyer makko vraiment so yiiɗi ko tan wonde jaam tan o yiɗi quoi taw toɓo arata so toɓo ari suudu makko yaltata donc en général noon somin mbaɗi ɗin remonté e joom galleji ɗi haɓe mbaɗa réagir 99% haɓe mbaɗa réagir vraiment ɓe fewna koɓe ko boni ko donc on côté inchallah travail mo service momo dare hen no fewi quoi hade wutte fondede e jullare yataw jomum tawaka waaw agence bi ñu baax lañ wax dëgg yàlla parce que def nañ fi doog a def 1 an ak quelques mois mais musuñu ñoo def lu bon musuñu ñu ko wax
contraire dañuy jàppale des fois sax ñu may ñu fay ba maanaam daal yaa ma gën a xam ñu baax lañ ñu neex a dëkkal lañ ay dëkkandoo yu baax lañ des fois dañuy ñëw ba si salon bi dañu conseiller dañuy wax lu rafet biñ dëkkee ak ñoom ba tey moom dara ñaawul agence bu baax la wax dëgg yàlla taxawuñu si lenn daal comme maanaam affaire dafay wala dara non non dundeewuñ ñun ak loolu ngor lañ ñu woon ak sutura ak teranga waaw ñu leen di ñaanal rek sunu borom bàyyi ñu ak ñoom ba si kanam incha allah rabbi. wax dëgg yàlla su may na wax relation bi dox sama diggante man ak ñoom Tra Imo man wala bokk damay naan suñu famille parce que du man mais suñu famille la famille Cissé avec Tra Imo relation bu baax la vraiment relation pour ñoom dañuy doxinu professionnel ñun ñu doxinu client te vraiment alhamdulilah gisuñu ci leen lu dul seddal suñu xool. waaw agence Tra Imo moom ñu baax lañ comme ni ma ko waxee rek taxawuñu ñu si dara yaa ngi dégg karo sax bu tojee xam nga damaa yeb Issa des fois porte bi sax graisse bi day lii ak lii ma ne ko Issa après nga fayal ñu defar graisse bi ñu graissé buntu bi daal affaire di mbalaganteeg ñoom lu leen wax ne nii dafa yàqu wax dëgg yàlla dañ siy taxaw defar ko ba mu baax macha allah ñoom wax dëgg yàlla ñu neex a dëkkal lañ locataire tam ñu luwee ñu tamit amuñu benn problème daal fii. wax dëgg yàlla loolu ni lii dafa yàqu duñ ci teg baat dañ koy defar ba mu baax wax dëgg yàlla macha allah daal ñoom. bon man c'est pas ma première fois mais jëflante ak agence man ñun bokk suñu famille c'est pas la première fois ñu jëflante ak agence suñu kër yi tout ça c'est pas la première fois. alhamdulilah rabbil alamin bu ñu demee ba am soxla beneen agence bu bees man mii maa doon xool gëstu dama dem ba si ñoom bu ma leen ma waxtaan ak ñoom waxtaan ma gis ne première chose. moo ñoom ay xale lañu te xale dafa am ambition xale lañu bokkul ak mag boo xamante ni xaw naa kii day yondi te moom si boppam de maam yëfu màggat de liggéey yoo xamante ni moom day des mais xale bokkut te dama gis ne kii ba ma laajte sax ma travailler mais comme moom am na benn maanaam nekkoon na fi lu yàgg balaa mu ubbi place bi nekkoon na fi lu yàgg kon xool na terrain bi alhamdulilah te tamit du question bëgg xaalis kese déedéet mais ñoom dañu am seen kër yu bopp yoo xam ne dañ koy toppatoo kon en même temps boole ci yeneen loolu moo leen gën a tax a jóg pour ñu def ubbi seen agence kon ñun ñu boole si suñu bopp ñu gis ne vraiment premièrement ci wàllu maanaam weer bu nekk dem si locataires yi jël si xaalis bi normal vraiment pour l'instant ça fait 4 ans léegi alhamdulilah ñu ngi léegi liggéey ak ñoom léegi ba tey jii locataires yi musuñ ma wax ne maanaam nu muy ñëwee si ñoom maanaam du moom travail mais Issa ci boppam bu ñuy ñëw si kër gi bu ñu ñëwee si ñoom nuyin boo xamante ni maam dafa ñàkk teggin parce que léeg-léeg day am wala xuloo wala xeex ci ñoom man mosuma dégg ci xuloo ak xeex donc seen diggante ak locataires yi ça va léegi suñu diggante ñu ne ak ñoom ñun saa bu ñu soxlaa am répétitif maanaam def tuuti révision ci maanaam li nga xamante loolu la ñuy jotee liggéey ci kër gi ba loolu di jotee dajale ci kër gi saa bu ñu ñëwee rek bu ñu joxee date rek day ñëw moom lépp ay leer wax dëgg yàlla waxatuma même ça par mois weer bu nekk saa bu weer bi dee balaa weer bi dee rek boo demee foofu le DG bi ci boppam da lay wax ne moom pare na de saa boo soxla man sama kii bi yëpp pare na ma def naa tout le décompte li nga xamante loolu laa war a verser mu ngi nii lépp ay da koy bind lépp leer kon ci wàllu boobu yaakaar naa day dal xel parce que loolu lañ ciy ut loo xamante ne da ngay sa liggéey li xam mën nañ seen liggéey te en même temps surtout si wàllu tamit beneen côté wàllu juridique parce que man enseignant la damay laajte léegi wàllu juridique ma laaj leen mais yéen nu mu demee moom Issa mu woo benn jigéen yoo xamante ne moom effectivement beneen agence immobilière lay liggéey te si wàllu juridique moom lay jëflanteel ñoom lay jëflanteel te loolu day wone ne nit ki du ñu bugg si di patauger wala di comment ça di lambatu déedéet dañu bugg def seen liggéey mais ci yoon
teg ko ci yoon parce que loolu lépp am na yu bëri ñu bëri ñoo xamante ne lépp du leen ci fekk ci ay agence dañ tuddee seen bopp agence te loolu bu fekk loolu du bëri du leen ci fekk mais ñoom au contraire ñoom ci anam bu nekk ci ñoom seen gérance dem ci locataires yi en même temps ci wàllu juridique dañ fexe ba xam fan la ñu war a teg seen tànk te loolu am solo te ñun tamit bu ñu soxlaa suñuy xaalis saa bu ñu leen laajee alhamdulilah rabbil alamin dañ def ñu koy leeral du ñu ko jox nii rek waaye daf ñuy leeral ne lii ak nii la demee lii moo ci amoon lii ngeen am jeex tak ñoom seen wàll mooy lii mu leer te dañ koy bind ci papier noir sur blanc kon yaakaar naa ci loolu moo tax moom mën nañ ci ñu am ci xel bu daal waaw loolu moo tax. wax dëgg yàlla képp ku nu luwee moom xamal ni yaa ngi si jàmm parce que amuñu benn problème may wax nag sama mbokk yi képp ku ci bëgg moom bala yeboo nga daw si ñoom parce que moom ñu baax lañ daal duñ taxaw kenn si lenn ñu baax lañ may wax sama mbokk yi nag ñu gaaw ñëw si ñu luwee leen ñoom amuñu problème ku ñu luwee moom duñ la sonal ci fay duñ la laaj duñ la def dara yow yaa xool ba heure boo ko sentir rek nga jox leen ko amuñu benn problème wax dëgg yàlla. su amee lu yàqu dañ koy defar ba mu baax duñu xaar sax nga wax leen lii dafa yàqu ñoom ñooy gis ne yàqu na ñu ñëw réparer la dem seen yoon amuñu problème boobu ñoom. vraiment kontaan nañ ci seen nuween bi ñun tamit le fait que ñu yéeg ñu maanaam ñu feeñal suñu mbégte ngeen jox ñu occasion pour feeñal loolu vraiment kontaan nañ ci loolu. kontaan nañ ci trop te ñu ngi gërëm waa Tra Imo di leen encourager nag incha di leen encourager parce que yoon bi gudd na jafe-jafe yaa ngi ci yoon bi léegi loolu la te c'est ça mais la personne l'individu est voué à la perfection tant que ñu ngi ci incha allah la pay baax la wolof Njaay dafa ne lii laa defoon ba yegg si fii boo ko bàyyul nga romb foofu yan yàlla jàppale yan yàlla barkeel dañ leen di ñaanal yàlla yan yàlla barkeel liggéey bi barkeel lépp yëmbal leen ko incha allah ba fu ñuy yaakaar ne foofu la ñu bëgg a egg incha allah yan yàlla def ko la ñu passé loolu sax ci kattan yàlla mën yàlla ak xarañam waddi foftere woodi nde Allah addi Tra Imo service tiis konngudi baynordi e siftinorde mo kala ɗo wawi wonde kenda njalle ko ndaka su kuñi bon digame nga ama newo quoi donc ora ñini oda hokkono khada ngane agama gemo khaya maremu khana en poma juste donc voilà quoi pour na tuinde khana tikende koy Tra Imo service il est ouvert à tout le monde il ouvre ses bras à tout le monde c'est suga mon nan ka nyawta na confier vraiment on te dit que donc voilà quoi nous sommes là pour vous et vous pouvez faire toute confiance en nous quoi à 100%. S'il le faut, pourquoi pas même 200%. Allez, merci beaucoup. Ñu ngi Parcelles Assainies unité 8 mais soo xamul Parcelles Assainies da ngay laajte case ba parcelle case ba soo gisee case ba rek après soo laajtee terrain Moussa Ndiaye rek am na benn terrain football ancien footballeur bi Moussa Ndiaye soo ko laajtee ana terrain unité 8 rek même xale bu ndaw bu am 5 ans soo ko laajee dina la indi ba terrain bi da ngay gis moo jàkkaarloo ak terrain bi quoi. maa ngi nuyu ñëpp maa ngi leen baalu ak on dit à la prochaine fois inchallah merci beaucoup salaam aleykum. conseil moom tokkatan surtout joom galleji ɗi par ce que en fait do Dakar c'est vrai que na heewi agence uji mais liggondirde ne jiiɗa quoi et minen Tra Imo service noon vraiment on est ouvert à tout le monde et par andi on est ouvert à tout le monde ko wonde tan neɗɗo sara golla mbiya aren garen gollodiren mbaɗen gollodiren 2 mois a yoɓata kam hay batte mais so 2 mois yewti mbaɗen so taw ligguey o yonima mi mbaɗa hen contrat so taw yonanima contrat o kasan cikkumi ko ɗum dal woni importance o quoi eyyi on conseille vraiment mboɗo totta mo joguiɗo galle foof walla moƴire gaare hamin ɗo hen vraiment on est là pour vous et puis voilà le reste inchallah mami darda hen foof quoi. Tra Imo service tiis jawdi mon faljata woni ko e kisal